alhamdulillah mbokk ñu bokk yàlla ñu ngi sant borom bi subhanahu wa taala yàlla moom nga xamante ne bii moo wax ci téere bu màgg bi na ngeen lekk ci li ma leen wërsëgal waaye fekk ne loola fàggoo ngeen ko ci anam bu leew waaye it la ngeen fàggu mu doon lu dagal xalaalan tayiba te bu ngeen paree ci loolu na ngeen sant xéewali yàlla yi waskuru ni'matallah in kuntum iyyahu ta'budun njéem borom bi subhanahu wa taala mi yàlla di seen buur di seen boroom moom rek ngeen di jaam waaye ñi ngi seede ne yàlla kenn la ñi ngi seede ne yàlla kenn la waaye ñi ngi seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ab jaamam la waaye di ndawam waaye nag muy jaam boo xamante ni bii mooy ki gën ci jaamam yi waaw kon ñi ngi julli di sëlmal ci jaamam boobu di suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam di wax salawaatu wa salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi ñi ngi ñaanal suñu sang boobu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te muy julli ci moom di la war ñaan googu si mbooleem saxaaba yi nga xamante ne bii ñoom ñoo dund ak moom waaye di lawal ñaan googu ci mbooleem koo xamante ne bii yaa ngi xëy wala ngay gont ngir islam waaye daal yaa ngi xëy ngir tasaare ak jàngale njàngaleem suñu sang boobu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk yàlla subhanahu wa taala day déngeel laaye boobu bu mu wax ñu ubbee ko ci suñu njëlbéenu wax muy soññe moom borom bi subhanahu wa taala di soññi jaamam yi ci ñu faggu teraanga ñu faggu maanaam xéewal waaye ñu faggu xéewal yooyu ci anam boo xamante ni bi anam bu dagal waaye ñu faggoo ka ca ya nga xamante ni bii si xéewali suñu borom la mu lew muy ñaari mbir kon jaam bi si boppam na xam ne ñaari mbir a ngi ci kanamam ngir mu mën a dund da ko war a xàmme mooy mu laxasaayu ngir daan dooleem ngir mën a am waaw waaye it yàlla na ko yemul ci loolu ne jàmbaar nga de waaye yi nga mën a am bari na waaye bii bëgguma ko bul ko laal moo tax borom subhanahu wa taala mu ne xalaalan tayyiba xam ngeen ne waa ji sàcc kooku boo ko waxee mu ne man ci ay risque laa nekk moo tax day wut li mu am de waa ji yore semmañam di wut garab bu mu nag kooku moonte lu mu yóbbu këram lay wut de waaye kii dab ak kii yore ab saagam fokkati ko soo ko laaj dana ne sama yaay laa bëgg dimbali lu mënoo ci dara waaw ki nga xamante ne bii yor na ay feeraayam di dajale di wër ba ngoon jot mu am ci juróomi téeméer kooka it lu mu yóbbul njaboot gal kon ñoom ñëpp ñi ngi fàggu waaye fàgguwun woowa ana ban moo ci baax ak ban moo ca bon kon ba ca baax moom la yàlla mooy na kon na fàgguwin wi na lan na waaye it la ngay fàggu na nekk loo xam ne lu la lew la maanaam yàlla yoonal na loola pour nga man koo fàggu lekk ko ki nga xam ne dafa fàggu ak ginnaaw bu mu roñee ay birig ba wàcc jot kooko daan na ñaqam fa mu ko war a daane waaye wërsëg bu mu yóbbu këram wërsëg la woo xamante ni wu yàlla gërëm la waaye ki nga xamante ni bii daa yendoo roñ ay móol wala mu yendoo ñaw wala mu yendoo jàngale ba ngoon jot wala ba weer dee mu jël ci xaalisam bii dem jënd ko sàngara boo waxee mën a su yoon nekku ci de maa ko liggéey wallahi moo ko liggéey waaye li ñu ko jële boo baaxut dafa xaram
ñaari daa war a daje kon borom subhanahu wa taala loolu mooy li ñu dégg ne na ngeen lekk ci li ma leen wërsëgal léeg-léeg nga wax ku réewum xel mu naan lii daa neex yàlla rek bu neexutoon yàlla du ko bind yàlla moom bu ko neexul sàngara du am bu ko neexoon nangam daal waaye xam nga ne ak caay-caay moo la jàpp waaye xam nga ne yàlla bind na yeneen yu baree yu regg yu la mën a regg bind na yu baree yu la mën a nandal ci mar mi nga nekk waaye nga bàyyi fa ana meew ana lem ana nga bàyyi fa yooyu ne dem jëndi ko la boo koy naan da ngay giiñ mu wex xat soo paree say tànk damm doo mën a ñibbi loolu borom bi subhanahu wa taala daf cee wax bu baax a baax mu yitteel ko lool moo tax kon yàlla bàyyiwuñu rek na dund leen waaye dañoo na dund leen waaye dunde leen nii loolu nag mu am ñaari mbir léeg-léeg jaam bi yàkkamti ci faggu yi muy war a faggoo ngir am waaw ki dab borom saag bee yennee ko wala ki dog borom bëy wee fokkar ji ko wala ki ruur toolub jàmbur wala ki ruur kër jàmbur daal di jël def si poosam wala yóbbu këram loolu wërsëg la de bu teeloo woon rek dana ko am mais dana ko amee ci anam bu yàlla gërëm waaye daa yàkkamti fokkar ñi loola moo tax yàlla daan ko ci mbir moo ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul kenn ku mu doon ci yéen ci mbindeef yi lu dul koo xamante ni bi muy nekk ci biiru yaayam am ñeenti weer su amee ñeenti weer rek nee na borom bi subhanahu wa taala day yebal malaayika na ko ci waxin installé ko wala branché ko mu am ruux mu placé ko ruux mu commencé dund bi waaye ca loola yàlla na ko nag ñeent ngi nii déglu ma damaa bëgg nga bindal ko damaa bëgg nga programmé waale ko ginnaaw a léegi jëmm jàng fi woon ndax am ndox la woon ab diir dem ba mu yàgg mu nekk deret ju way dem ba mu yàgg mu soppaliku ci biir yaayam aw suuf yàlla ne daa cee def nag ruux mu ne ko nag kii dana soxla ñeent mbir ngi nii yoo xamante ni bii déglu ma wax la ci moom bokk na ci yam koy wax mu ne moo tax mu ne wa yu'maru bi arba'i kalimaat mooy rizquhu mooy li mu war a am ci kaw suuf li mu war a am foofu la yàlla di wax li nga war a am ci biir dund dara du manqué ñu programmé la ci waxit mooy puce bi ñu daal de puce bi daal da koy actualiser dugal la say données yi nga war a am yépp daal lay branché ne kii kat war na am 99 milliards yoonu kenn ñëw ci yàlla moo ko bind wala boog yàlla nag lu mu am 95 000 lay am ci dund kii ne wala 45 000 loolu ci mburu suñu borom la malaayika bi sax loolu yoonam néew moo tax wa yu'maru la yàlla wax dañ koy digal na ko bindal loolu malaayika bind loolu ci wërsëg mu ne wa yu'maru ñu santaat ko malaayika ne ko bindal ajluhu mooy lim fi war a def gis nga borom subhanahu wa taala mooy yow sa wërsëg bi nga xam ne moo la war a kër-kër yi loo war fee dund mooy loolu da nga koy programme mi ngi fi am na ba pare mu door a bind leen bi ngay dund kon sooy séntu aw ban da ngay dugg nag daal di teg li mu war a jëfandikoo la ca gën a baax waroo génn di ko wutiwaat mu mën a toog xel mi daal kon sa xel yow jaam bi yow jullit na sa xel daal li jiitu mooy li ñu bindal mooy sa wërsëg waaye bokk nan mu ne ak waa amaluhu ak ay jëfam waaye ñu condition lan ñu bind ci ne saqiyun aw sa'id kii kat ku texe lay doon wala ku texe lay doon yàlla na ko lii doy kon li suñ ko déggee ab jaam warul fippu di daw di song yi nga xamante ni bi yàlla daf koo xaraamal ngir rek daf wërsëg mbokk yi suñ yëgee ak suñu yëgul mbokk yi suñu xamee ak suñu xamul mooy ne ñu ngi ci jamono joo xamante ni bii doomu aadama nuñ mën a mbëkk rek ba am luñ def seen poos baax na nuñ ko amee baax na buñ ko liggéeyee baax na buñ ko fenee baax na buñ ca waree baax na buñ sàccee baax na buñ tàppee baax na waaye nag
bi nga xamante ne bii moo ñu gën a yitteel tey mooy carte gi nga xamante ne bii dafa xewaat waaye xewaat ci meneen mbubb moo xamante ne bii baay bi ci kër gi du ci xam dara maam bi ci kër gi du ci xam dara waaye man ngaa xool ay nit ñu bare bari yëguñu si lu seen doom yi yenn ak lañ fanaane te ñu ngi ci carte bu méttee carte boobu ci jamono bii ñuy wax ak yéen mooy bi ñuy wax 1xBet wala ñu koy tuddee naar bi wala ñu koy PrimeXBet mooy ñu koy tuddee naar bi bii moom mujj tudd mooy 1xBet nga xamante ni bii ñi créé loolu ci portable yi lañ koy jaarale def ay ngirte yu bare ci biir carte gi lu mel ni que basket lu mel ni que football gis nga football yi seetlu leen yéen bàyyi yéen maam yi bu ngeen déggee ñu ne match sàngam am na match sàngam am na da ngeen di xool gone yu bëri uuf ab télé ngeen jékki-jékki la ñuy yuuxu te Sénégal footballu de la muy yuuxu mooy la mu carte dafa parier ci biir biñ ne match sàngam dina daw tey mu dugal ñaar fukk carte gi ci ñaar fukk boo amee ñaar fukk mën nga ko 100 francs nga dugal 100 francs gagné am fanweer ak nangam sàngam nga dugal 1000 francs am ñetti téeméer jëm kaw nga dugal junni am junni ak juróom-benn téeméer jëm kaw nga dugal ñaari junni am nangam boo dugalee 100000 ila ba ca 1 million nga xam ne da ngay pare léegi nga ne gagné nga ñu daal ne ko sànni léegi sa compte bi nga am muy wéef bi wala sa ba ngay utiliser gone gi topp bi toog nga seet ko rek mën naa nii ma nga naan nii ma nga naan ne fekk ne mi ngi ci li nga xamante ni moom la parier woon soo koy woo boo ko ne kaay rek léegi gone daal ak kenn réeram ndax mu ngi ci programme lii nag suñ ñoo ñu jekk ci lii moo taxit léegi gone yi yëpp genn wàll gi bàyyi nañ jàng ñenn ñi seen i bàyyi dinañ leen jox seen inscription ñu dem ko joué ñu ko ñenn ñi dinañ leen jox seen fay ñu dem joué ñu ko waaye ba ci jigéen ñi sax dinañ leen jox seen i dépense ñu daal di joué ñu ngir am parce que da ngay gagné léegi am léegi boo dugalee li yoon buñ la dénkee dépense bu weer fukki junni nga ne mën a taxal naa def parier léegi daal di am léegi fanweeri junni juróom benn daal di dugal fee na xaar ma delloo fukki junni yooyu maanaam jeex na waaye mbokk yi lii musiba gën ko rëy loola nag dem na ba ci sax ñi ñuy dénk ay kees yi réew wala ñuy dénk ay kees yi mbootaay wala ñuy dénk sax ay kees yi sax ñàkk wala ay kees yi amical yoo xamante ni naa ci àbb rek bu ma gañee rek ñëw delloo léeg-léeg nga dem doo gañee li nga foog wala nga perte musiba dara dee leen bàyyi xel gone bu ñëw naa al ma 200 wala may ma nangam wala nga xool deel bàyyi xel application ñu ngi ci téléphone yi ñu koy woowee naar bi bàyyi leen naar bi ndax dafa xaraam ndax loolu nga tey gañee poson la wax ne yaa ngi koy lekk waaye loolu nga tey gañee di ko jox sa jabar ak sa doom poson la boo xamante ne bi yaa ngi leen ko moo gën a raw poson bi gën a bon ci kaw suuf ndax day yàq sa àdduna yàq sa àllaaxira bu dee poson boo naan nii rek moom da ngay dee rek xëy na bi nga deewee yow bu baax nga dugg aljana kon yàq sa àdduna la yàq waaye yàq sa àllaaxira waaye bu dee bii nag moom da ngay dee yàq sa àdduna yàq sa àllaaxira wala yaa kon moo tax mu ne loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon mu ne la yatiyanna ala nnaasi zamanun la yubaali maru bi ma axusa min maali mu ne jamono ngi ñëw kenn su yoon nekkul nu may amee déedéet lii nag wan ay la am na ñaari ay am na ñaari musiba yoo xamante ni bii carte gu xew gii mi ngi koy def di toj réew mi te xam ngeen na carte dafa xaraam loo faggoo ci sa alal lekk ko wala nga naan ko def nga bàkkaar bu réy moo tax yàlla ba muy lim bàkkaaru carte ak mbub mu mën a sol ak fu mu mën a jóge da koo lënkaleeg ndey ñaawte muy ummul xabaay alxam mu ne innamal xam wal mays wal ansab wal aslam ila axir nee na sàngara ak carte ak jaamuy xërëm nee na loolu musiba la na ngeen ko bàyyi carte day wala faggoo alal mu baaxul day waral nga bokk ci kuréelu seytaan yi waaye day waral nga sori lool
kuréelu way gëm yi kuréelu yonent yi kuréelu gaa yu baax kon loolu bokk na ci musiba bi muy njëkk a def waaye bokk na ci alkasbul haram yamnau min ijabati wa qubuli du'a wa duxuli waaw carte ak mbub mu koy mën a jox dafa bokk ci li mooy dalay xañ connexion sa diggante sa borom day aj say ñaan dañ koy tëj dootoo amati ijaaba yàlla ci yàlla mos bokk na ci faggu alal ci lu baaxul mooy ne dafay lan dafay yamna min qubuli al a'mal fala tattaxiu al abd biha mooy jëf yu rafet yi ngay def ci kaw kanamu nit ñi yu baax yi moo xam da ngaa aji màkka dina ñëw moo xam da ngaa màggali wala nga gàmm ji wala nga jëndum xar jox sa baay wala nga jox loola ci def yàlla du la fay yàlla du ko nam yàlla nee na man damaa teey du ma jël lu tudd lu teey waaw képp koy sarax nga gagné benn 200000 wala benn 300000 yëkkati ne ma xaaral ma sarax ko waa daara ja wallaay sarax boobu ndax nga sa bopp waaw daa gis waaye bokk na ci yi nga xamante ne bii mooy fàggu alal ci nu baaxut mooy da koy def mooy day mag bu jëf ju baax yi nga defoon xolal ndeysaan nga nekk ndaw di liggéey am 20 ans 25 ans nga nekk fu baax yaa ngi julli yaa ngi woor yaa ngi jënd ceeb jox sa baay yaa ngi nag jox suñu ordonnance say mbokk tuyaaba yooyu di la ko dajale di la ko ne nga dem ba 45 ans 50 nangam sangam dëkk bi xaw a dëgër gars yi ne la ah nax baa fi de nga ne xaaral ma dugalal ma benn kii ma pari day mag bu jëf lu baax la yàlla si yàlla moo tax mu ne al kasbul halal yuthbitul a'mal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax mu ne faggu alal ci lu daganu munoo cee jaamu suñu borom lu nangu moo tax mu ne ida xaraja arrajulu xaajjan bi nafaqatin tayiba mu ne su waaji day di aji waajee ba takk jóg nee na su demee ba àgg nee na su ne labbayk allahumma labbayk yàlla mooy yàlla ñëw naa waaw yàlla wuyu si naa la nee na malaaka dafay woote na ko labbayka wa sa'aday waay ak si la jàmm nangul nañ la sa wuyu si bi waaw ndax kat yow sa zaaduka xalaal sa yóbbal bi dafa dagal da ngaa ñaq di dajale ba am ko kon yow li nga indi lu dagal waaye li nga war ba indi këfoo ko agressé woo ko waaw naxoo borom kon loolu dagal waaye na nga xam ne sa aj daal aj bi nangu la waaye mu ne bu fekkee ne waa ji dafa indi dafa aja alal du dagalu nee na su ne labbayka danaa ko laa labbayka yow kenn du la fi nangu wala sa ay day li nga fi def dara baax te da nga xam ne ay dumaat yi topp kenn du la nangu kon jëru ngay yàkkam waaye bokk na ci fàggu alal ci lu daganul li muy yàq mooy boo ci saraxee kenn ko nangu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa tuqbalu salaatun bi gayri tuhur wala sadaqatin min gulul nee na kenn du nangu ak julli bu borom jàpput wala bu borom laabut waaye kenn du nangu sarax boo xamante ne bii da nga koo juut njaay ba saraxa waaye bokk na ci li nga xamante ne bii faggu alal ju te nanga ko fagge woon baaxul da koy def mooy day tax borom bi subhanahu wa taala lay mere da lay jéppi waaw dégg nga yàlla moo wax ne a'uuzu billahi min shaytaani rajim kulu min tayyibati ma razaqnakum wala tatghaw fihi fayahilla alaykum ghadabi wa man yahlil alayhi ghadabi faqad hawa borom subhanahu wa taala ne na ngeen lekk ci yi nga xamante ne bii dagal na te bu leen tarxiis bu leen bew ndax kat ku def loolu ci wute neneen lu dul li ma wax nee na sama mer dal na la te ku meram borom dal kooka sànq bokk na ci yi nga xamante ne bii fàggu alal ci mu dagalul te bi ñu jubloo woon wax tey di naar bi it sa noonu mooy ne al kasbul haram min asbaabil laani wa tar
dafa bokk ci li tax yàlla day rëbb jaam waaye bokk na ci yi nga xamante ni ay musibaam la mooy ne maanaam dafay waral mbugalum bàmmeel te bàmmeel xat la lool bàmmeel wallahi xat na yàlla nañu yàlla mosul ci fitna xat na tàng na lëndëm na wéet na loola xoolal ñu jot a dem ñaata at lañ tëdd di xaar gaay boo fa nekkawul jàmm léeg-léeg nga tëdd rek sa mbalaan mi nga yor wenn yoo dara ciib wala gunóor da ngay jóg fëgg yuuxu nangam xoolal foo xamante ni lu mu gàtt boo xoolee li ñuy sëf waaji bu ñu ko suulee dina mat ñaar yu bëri koy suuf doo wëlbati ko fenn kon lépp loo xamante ni bi day rombloo di fitna nañ ko daw te musa mooy ko baax a baax yàlla ci yàlla waaye bokk na ci yi nga xamante ni bi fàggu ni alal ci lu daganul dafay yàq àdduna jaam bi yàq àllaaxira mooy bokk na ci yi nga xam ne yàlla da ciy duma waate àllaaxira mooy alkasbul xalaal min asbaabi al-azaabi fi l-aaxira allahumma inna nasaluka mujibaati rahmatik wa azaaimi maxfiratik wa salaamata min kulli ismi wal ganiimata min kulli birri wal fawza bil jannati wan najaata min annaar allahumma inna nasaluka rizqan waasi'an halaalan tayyiban mubaarakan allahumma inna nasaluka ziyaadatan fi d-diin wa si'atan fi r-rizq wa raghbatan min al-'aysh wa qinaa min fitnati al-mahyaa wal-mamaat wa qinaa min fitnati 'azaabi al-qabr wa qinaa min fitnati ad-dajjaal